di nuyu di sant njabootu Cheikh Sidi Yaxya gi nga xamante ni ñoo dajaloo fii ngir fàttali ngir ñaanal góor gu màgg googu góor gu tedd googu muy Cheikhina Cheikh Sidi Yaxya Ndey Xadi dafa wax ni les mosquées te pleurent, la terre en grelotte. mu ne jàkke yi jooy nañ ko waaye suuf si rëngi ndañ ndax génn àddina Cheikh Sidi Yaxya ndax nitu yàlla ay mbiram moo tëddee noonu bu génnee àddina ala kulli xaal asamaan dana ko jooy suuf dana ko jooy jàkke ya danañ ko jooy rabu àll ya danañ ko jooy njanaaw ya danañ ko jooy taw ya danañ ko jooy Cheikh Sidi Yaxya nit yi dong jooyuñu ko ndax jëmm ji moo toll noonu Yaxya espérance Yaxya espoir maanaam Yaxya mooy naataange Yaxya mooy luy dund ndax yaa Zakariya inna nubashiruka bi xulaamin ismuhu mu ne ñu def ci moom ak teddaange ñu def ci moom ak xikma ba Luqmaanul Hakim ba ñuy wax ci xikma ba ñuy wax ci Luqmaanul Hakim Cheikh Sidi Yaxya dafa boole xikmatul Luqmaanul Hakim ba pare boole xikmatul Yaxya waykat bi juumul Cheikh Sidi Yaxya Hakim ba dem na moom la tubaab naan sagesse nag dafa làmboo bépp jikko ju baax dafa làmboo bépp teddaange dafa làmboo bépp gis-gis dafa làmboo lépp lu rafet loo xamante ni nit ki gis na ko ci àddina da koy yéene ak njabootam ndax ku xool Cheikh Sidi Yaxya ni mu tërale woon xilaafaam ak ni mu tërale woon dundam nga xam ni ku amoon xikma la ku amoon sagesse la Ndey Xadi moo ma yóbbaale moo tax daanaka waxuma thème bi nga xamante ni ci laa war a waxtaan mais waroon naa ko annoncer pour nit ñi mën a xam fan laa jëm la gestion xilaafale de Cheikh Sidi Yaxya maanaam Cheikh Sidi Yaxya nan la téewoon xilaafaam dafa am solo téewin la boo xamante ni ñun ay gëstukat lañ ay esprit critique lañ yor en dehors de suñuy yëg-yëg muy wàllu sentiment bu taxaw settantal ak wax dëgg jotee rek dañ koy gis te dañ koy wax imaamu laal ñu wala ñu bañ ñoo laal moom la ñuy wax objectivité certes am na ci loo xamante ni doo ci pratiquer objectivité am na loo xamante ni da nga koy gis daal di koy nësal noonu rek daal di dem Moustapha Mbeng mu ngi may ree xam na li may wax waaye lu ci mënti am rek ñu xam ni bu fekkee dañoo bëgg dañu dénk mbir ñu bëgg ko téye ci anam wu rafet nañ xool ci doxalinu Cheikh Sidi Yaxya ndax xilaafa institution la il faut ñu xam loolu xilaafa institution la du njoxan njaay mu jóg rek ñu ne ko xalifa non dafa doon loo xamante ni dañ la ni maanaam doxalinu askan wii ci seen wàllu diine ak seen wàllu teddaange ak seen wàllu doxal yow lañ ko dénk waaye tamit ci wàllu diine gi buñ la ko dénkee maanaam da ngay doxee ñaari kiiraay ngay doxee wala ñaari garaat ngay doxee maanaam da ngay téye communauté bi maanaam aussi yow yaay le chef spirituel ah Bamba tey de dinaa lekk sa dërëm kon ndax yàlla
barakallahu fiik. Cheikh Sidi Yaxya li ko ñoroon, li ko gënoon a ñor ci xilaafa gi mu yoroon mooy fexe ba nit ñi booloo, fexe ba nit ñi booloo. waqtasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu, aljamaau rahma walfarqatu adab. kon buñ la taxanloowee dañ la ni nga indi matt, waxuñu la nga indi benn matt, say lañ la wax nga indi ko. say yooyu ni mu boolewee Cheikh Sidi Yaxya looloo ko ñoroon ci askanu Kunta. mu boole ñépp ci lu dul xàjji ak seen. bu ñu xoolee loolu sëriñ bu na indi na ko ci yasalunaka ani Cheikh Sidi Yaxya. weesu na am solo, amaana téere moom du ñàkk critique, amul kenn kuy bind ci kaw suuf te kenn du ko critique, waaye nag dafa def exploit, il faut ñu wax ko. wax naa leen ko sànq ci ëtt ko nee naa leen les lignes sont en train d'être bougées, lignes yi ñu ngi bouger te fi mu toll nii xale yi dañoo gëstu jàng, lu waaye di wax na nga ko xam te ñu ngi lay déglu. boo waxee toj ñoom dinañ wéeg ñu ne ah diw mi kat nangam ak sàngam li wax ni yenul maanaam. mun nañ la xaaru sa wax nag, waaye xale yaa ngi jàng de, nañ leen bàyyi xel. xale yaa ngi jàng, nañ leen bàyyi xel. mu doonoon nit koo xamante ni il avait le sens de la responsabilité. responsabilité bu mu war a jël du ko daw mukk. yaa Yaxya xudil kitaabi bi quwwa boobu noonu, yow Yaxya jëlal téere bi ci ak dëgg, maanaam na jël ay responsabilité mu jël téere bi muy la Torah. kon Cheikh Sidi Yaxya musul daw benn yoon ci ay responsabilité am. sëriñ Xayru Naas ku xam Cheikh Sidi Yaxya la, bi may waxtaan ak moom mu ne ma amoon na si njabootu sëriñ Abdou, Cheikh Sidi Yaxya da leen ne fi leen sëriñ Abdou teew ni leen sëriñ Abdou téewe woon noonu laa leen bëgg a téewe. lu ngeen am ci yitte te waxoo leen ma ko baalu ma leen ko. ku xam yitte doomu aadama ni mu màggee ak ni mu tollee, mu am sens su jël responsabilité boobu noonu, nga xam ni jàmbaar la. jàmbaar dëgg mooy taxaw jàkkaarloog moroomu gorom ne ko yitte boo am te waxoo ma ko baalu ma la ko. kon loolu li mathématiciens yi naan plus l'infini, maanaam jox na ko feu vert am ci plus l'infini. abaa xam na li may wax. yitte bu mu mën a am rek, même bu doon dem fii ba Makkatal Mukarrama na ko wax. kooku mooy Cheikh Sidi Yaxya. gis ngeen daayira yi ñuy wax tey ci extérieur ak fu ne, ci ñi ko fi njëkk taxawal ci la bokk. waa diaspora bi mu taxawloo leen daayira xaadiriya, ku mel ni ñoom Cheikh Nini Jara njiit lañ woon ci daayira boobu. kon dafa amoon vision boo xamante ni vision bu claire la, limpide ci jamonoy tey, maanaam par rapport à la modernité. dafa am solo. tey jii boo demee ci këru diine yi lan la ñuy waxtaane, famille bii lañ dénk lii, famille bii lañ dénk lii, nit kii lañ dénk lii, nit kii lañ dénk lii. moom moo ko njëkk a expérimenté. assemblée de sages la yoroon, waaye nag boroom xam-xam moo tax boroom xam-xam bu yeewu, ndax dafa dégg aaya bi da leen waxtaane ci seen biir.
shawirhum fil amr ku mel ni ñoom Cheikh Abdou Bekkaay mu dénk leen dëkk bi ku mel ni ñoom Serigne Mohamed Bouna ñuy waxtaane wàllu xam-xam bi ku mel ni ñoom Serigne Boubacar ku mel ni ñoom Cheikh bu mu xees mu yor relation yi digganteem ak état ku mel ni ñoom Cheikh Bekkaay Diop tamit ku mel ni ñoom Cheikh bu Bekkaay ku mel ni ñoom Imam Mohamed Bekkaay mu dénk leen diine ji dafa xam ni li ñu ko jox ndono la loo xamante ni dafa ngàddu ci loosam te moom dong moomu ko bu fayiree rek communauté lëm moo fayir ba pare li ci gën a yéeme mooy la yàlla wax inna amwaalukum wa awlaadukum fitna dalu ko benn yoon ndax kenn du dégg ñu ne doomu Cheikh Sidi Yaxya lëxër na ci kii xilaafa bi mukk kenn du ko dégg parce que doom dafa sori ci way jur yenn saa yi dina la def looloo xamante ni boo dee góor di nga sëgg waaye moom dafa fexe ba éviter loolu waaye léegi daanaka li xew ay xeeti nguur la sax parce que bu ñu falee sa baay xilaafa nga yaakaar ni yow yaa moom réew mi wala nga yaakaar ni yow yaa moom dëkk bi mais sa baay faluñu ko ngir rafetaayam faluñu ko ngir ñaawaayam faluñu ko ngir mën a joxe alalam faluñu ko ngir ay yére yu rafetam bul bi moo tourné mu mag ci askan wi ñu jox ko bul bi moo tourné mu mag ci askan wi ñu jox ko xilaafa nag boo amul ñoo jiite doonoo xalifa donc ñi nga jiite il faut nga bàyyi leen xel xam ne ci lañ bokk ndono li yow dong moomoo ko li ñuy wax tey Macky Sall naan une gestion claire et limpide et vertueuse fàtte naa terme bi loolu moo ko daloon maanaam ni mu ko téewee woon buggul woon kenn ku ko ci jam ndax li ko gënoon a ñor mooy fexe ba askan wi siggi fexe ba xeet wi siggi moom xam na ne xeet la yor askan la yor moom vision dépassé na buntu këram moom xam na ni barke bi ko wuyu si du benn buntu ay buntu yu bari la ndax barke Cheikh Bou Kounta dafa yaatu boo yaakaaree ne ci benn buntu dong lay jaar doon nga sa loxo ci ëkk Cheikh Bekkaay xalifa li muy doon xalifa barke Cheikh Bou Kounta yamul ci moom dong ay buntu yu bari la man mi ma ci jariñu keneen di ci jariñu kon nañu yaatal mbir mi te xam ni moomuñu ko askan wi moo ko moom nañ koy doxalee ni ko askan wi bëggee ndax xilaafa institution la état la moo raw sax président de la république dañ koy folli mais xalif il a le souci de la mort dee dong moo ko fay jële ci ni mu téewe woon xilaafa gi ci ñetti mbir la shura waxtaan ak doxal dëgg ak yaatu xel wala yaatu gis-gis bu ñu waree jël décision dañuy toog ñu waxtaan bu amee ku tooñ ñu ne diw yaa tooñ bu doxal yoon jotee ñu ne nañ ko doxal waaye tamit képp kuy indi xalaatam ci teddaange ga ci yar ga ci yiw ga Cheikh Sidi Yaxya da lay déglu ni mu lay dégloo nag ça dépend ci yow anam bi nga ñëwee ci moom bu fekkee ñëw nga ci moom ci ak yar ak teey
dina la déglu kem yow ni nga fa ñëwee wala sax mu weesu ko waaye xakim la moo tax teraanga yi nga xamante ni da lay ñëwal yow xalif bi Cheikh Sidi Yaxya nee nañ ma lu tolloog ci fanweeri billet Makka juróomi nit dong ñoo ci mës a dem Makka dëkk ci këram Cheikh Bamba lu tolloog ci ëpp ci fanweeri billet Makka yu mu jël juróomi nit dong ñoo ci dem Makka ci këram su ma juumul ci information bi mais ala kulli xaal li ci am solo mooy lim bi mu jot ak lim bi nga xamante ni yóbbu na leen Makka ci biir këram parce que ku jot plus de 30 billets au moins 9 wala 6 wala 7 dem ci sa kër mooy wane ni distribution bi ni nga koy joxee yaa ngi koy joxee ci équité ba mu demee wuy ji président de la République président Senghor bi muy génn ci audience bi dafa wàcc rek ne ministère bi yor wàllu jàngale yi fan la ne parenteer ba di tàkk moo doxal boppam dem ba foofu wax ak ministre bi la muy wax ak moom ministre bi dafa mujjee yéemu sax ne ko sëriñ bi mënoon nga maa woo rek ma ñëw pour wan leen ni ñor gi nga xamante ne xam-xam ñoroon na ko ñor gi nga xamante ni xam-xam ñoroon na ko kon li doonoon lu waroon doon suñu yittee mooy loolu mu lijjanti woon ci bourse yooyu ñu fexe ba tey ñu téye ko suñuy doom di dem jàngi ci bourse golf bi ak ci réewu naar yi ak ci réewu tubaab yi parce que al ilmu yarfa'u baytan wal jahlu yahdimu waa kay askan lu mu màgg-màgg lu mu kawe-kawe bu jëfewul xam-xam rek daanu waaye lu mu suufe bu jëfee xam-xam rek daal di yéeg ci kaw lu ci nekk nag nañ ko xool ci sunu biir wala nañ ko xool ci sunu bopp bu ñu sori li ñuy jàngat jarul ñuy jàngat feneen mun nañ ko xool ci sunu biir lépp lu nit di jàngat rek ci lu safaan wala ci lu baax na ko xool ci biiram dina ko gis kon njaabal gilleem xajul ci waañ Abdallah kontaan na waaye lu ci mënti am rek ñu xam ni management général wala xilaafa yii moo koy doxal muy xel la raison muy waxtaan la communication muy jëf l'action servir maanaam def yitte ci soxlay nit ñi ak intégrité maanaam nit ki day intègre diñ yooyu su amee rek yooyu yëpp moo jur dëggu kon xilaafa noonu lañu ko Cheikh Sidi Yaxya jàngalee bu ñu tegoo ci loolu rek ala kulli xaal du ñu juum waaye bu ñu ko wàccee rek wàcc sunu ànd ndax kunta gi am nañ ay références yu ñu mat sëkk yoo xamante ni lépp lu ñuy doxal war nañ ko cee mën a jël aajowul lu ñuy jëli def ñuy sori dem feneen di encouragé waat rek sëriñ Buuna da nga def loo xamante ni dafa mat a encouragé te dañuy door a tàmbali jeexalaguñ da daan toog 3 heures du matin di bind téeréem maamam Cheikh Sidi Yaxya dong ñoru ko de askan wi yépp moo ko ñor ñoom ak ñoom Moustapha Mbeng ak ñoom Cheikh Ahmed ñoom Sidi amuñu moroom ndax xam-xam rek moo am solo héritage dëkk bi nag mu ngi ci seen loxo